asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci rajab muy weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanuk bis bi maa ngi sàkku njéggalu yàlla mi aji màgg ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi xaddisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy yar ab xaj te nekkul xaj boo xam ne da koy yar ngir rëbbu wala ngir mu koy wattul maanaam di ko gardeel mi ngi wàññi ab yoolam bis bu nekk ci lim bu bëree bëri xaddis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man iqtanaa kalban illa kalban daariya li saydin aw kalba maashiya fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiraataan rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h14 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent tisbaar 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar timis 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent gee 20h25 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h27 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar di so 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin